xam-xam bu sell lool te ànd ak ragal yàlla tegu ci alxuraan ak sunna moom la ñëpp di sax da nga amuk jaaxle ci say mbir wala ngay lijjanti dara mu jafe la lool da nga soxla kaaraange gu mat sëkk wala ubbeeku bayre ak noob gu wér dawal gaaw seeti waa cabine Nasrul Muminin garab ak gàncax ci seen xam-xam bu sell lool macha allah ñu seetal la say mbir wax la wan yoon ngay jaar ba sa aajo faju Nasrul Muminina andil leen ay jaaru yu yéeme te doy waar lool ci wàllu ubbeeku wërsëg bayre kaaraange ak noob gu am solo lu jëm ci wàllu produit bio nag Nasrul Muminina amu ci morom ba tax mu ràññeeku lool ci réew mi ay traitement yu efficace jëm ci wàllu impuissance sexuelle maanaam wàllu néew kàttan ak yeneen soxla ci wàllu bio ngir jokkoo ak ñoom wootal ci numéro téléphone yi 78 445 04 79 wala 76 362 75 14 Nasrul Muminin garab ak gàncax. ndeysaan ci noonu mu nekkoon lu daw yaram lool bi paa bi ñëwee ci néeg bi fekk soxnaam si ak melokaan bu doy waar bi wane ne dafa noppalu maanaam dafa wàcc liggéey mu xool ko xool loxo yi xool bët yi jaxle lool bi mu dégloo dënn bi xool gis deful benn bruit noyewul lépp taxaw mu def ko dans 5 minutes am confirmation que ne soxna si wàcc na liggéey loolu nag xelam mënu ko woon xalaat ndax nekkoon na lu tiis lu métti woon lool lu dawoon yaram lool ndeysaan mu jooy ci kawam jël ay loxoom teg ko ci dënnam jël bopp bi tëdd ci dënn bi di jooy yu métti mu wax ne ndeysaan ci àdduna de mu ngi nii ci yàlla la ñu jugee te ci moom la ñuy delluwaat lan moo gën a daw yaram lii daal di seere ay seere yu rafet daal di wax ne bis ni tey ñàkk naa koo xam ne sama xarit la woon ñàkk naa sama collègue ku ma jege woon ñàkk naa ki gënoon a baax ci man ëppoon yërmande ci man ñàkk naa ki nga xam ne jooyu ma woon dara ndax moom su ma amee dañuy ànd su ma ñàkkee dañuy ànd ñàkk naa ki ma jural li gën a neex ci sama biir xol muy sama doom bu jigéen bi daal di jooy ginnaaw bi mu génn woo ki nga xam ne mooy jarbaatam di taala wax ko li xew taala itam tërisoon na lool ndeysaan ba ay bëtam xonq na ay rongañam di toq noonu ñu nëbbu ko yaama bëgguñ ko koon wax xam nga rek nekk jigéen ju ndaw joo xam ne dafay door a am doom waaye bi nga xamee ni dem na mënatul ñàkk ñu war koo génne ngir yóbbu ko fi ñu koy waajale nga xam ne léegi faw nañu yëg ko ci lañ ko waxee yaama jooy yi ak yuuxaloo yi bari woon na ci kër gi rawatina ca koñ ba ñu dëkkoon ndax soxna si mbaaxam ak jikkoom yu baax jëfam yu rafet yoo xam ne nit ñi duñu ko fàtte ndax li ñu gis ci moom ci image lu rafet kese la noonu bi xew-xew boobu jàllee ba ñu dëjal ko saraxal ko ba noppi awo woy di des te sëyam ba jamono yooyu itam lu muy gën a dem di gis tuuti changement ci borom këram maanaam ni mu doon nekkee ci wetam di ko taxaw lu bëri day wàññeeku waaye teewul ñoo ngi dund ci jàmm yi ki nga xam ne mooy awo itam nekk muñkat décision yi mu jëloon ak kàddu yi mu waxante woon ak yaayam yaay ji ne ko comme nag yaa ko assumé góorgóorlu ci sëy bi nit su la say kilifa waxee dara nga gis na loolu arrangé wu la nga xool li nga jàpp ne yow moo la arrangé tax magam jëmm nga fexeel ba bu la kenn ree fexeel ba da nga góorgóorlu nga des ci sëy bi bu la ci dara jëlee bul musa fay wala ngay ñaan baat te fekk ne yow yaa jël sa propre responsable sa propre décision ne da ngay ànd ak kii ndax doy na la sëgg conseil yooyu la doon appliqué ba tax na dara mënu ko woon jaaxal ci borom këram su guddee du na ko guddee nga su naajee du na ko naaje nga di ànd ak moom di jàppalante ak moom comme nu mu waree bi mu demee at ak ñaari weer mu daldi jëlaat ëmb moom mi nga xam ne mooy awa bu mu jëlee ëmb itam jamono yooyu fekk na seen koom-koom di wàññeeku lool ndax diiraa feebar bi nga xam ne yaay ji feebaroon na ko avant muy génn àdduna jalis boobu dañ cee ñàkkoon lu bëri ci seen alal mi nga xam ne mooy papay awa ñàkkoon na ci lu bëri ci alalam waaye diggante boobu itam lu bëri ci seen koom-koom wàññeeku woon na ba tax na taala bitig bi mu yoroon sax doon na bëgg a daanu te bitig boobu nijaay ji moo ko moomoon nijaay ji xawoon na am jaxle lool ba noonu la taala doon xalaat benn xalaat boo xam ne bi ñu demee ab diir la koy door a xalaat bi ñu demee ab diir nag fekk
ki nga xam ne mooy Awa am na ñaareelu doomam waaye li ñuy wax rek ndeysaan dafa neef bi doom ji amee 4 weer jàpp juróomi weer mu koy nàmpal ci la centre ne dafa ëmbaat beneen doomam ba loolu indiloon na jaaxle sax moom Awa ak borom këram waaye ñu gëm ne mbirum sunu borom la yàlla moo ko dogal ndax des fois day am jigéen ñoo xam ne noonu la seeni jur di demee ki nga xam ne mooy Talla nag daal di choisir dem tukki maanaam dem bitim réew ba tax na noonu mu waxtaan ci ak ki nga xam ne mooy papay Awa bi mu waxtaanee papay Awa ci loolu papay Awa ne ko dëgg la loolu mën na nekk mais bëgg naa nga taxaw Awa mi ba yàlla def mu am doom maanaam ci ëmbam bii nga xam ne dafa metti lool comme dafay nàmpal nekk xale donte ne sax am na jànq bu ne ci kër ga boo xam ne moo ngi tudd Nabu mu di leen jàppale te jànq boobu yaayam xaritu yaaya Awa la woon mooy xale bu jigéen boobu nga xam ne ñoo ëmbaloon yaayam mu nekkoon ci ay difficulté moom ak yaay yi comme ni ñu leen ko nettalee ci épisode bi passé ba yaay ji jël jànq boobu jox ko ki nga xam ne mooy doomam Awa mu di ko jàppale ci kër gi avant muy gaañu nga xam ne weer bu dee dañ koy fay la ñu war a fay jànq boobu ak la ñu war a dundee yëpp dépense yooyu yëpp ci kër gi lay jugee maanaam ni yaay ji moo koy joxe ak Talla te léegi seen am commencé na wàññeeku xam nga amoon ba miin am nekk ci situation yoo xam ne doo ñaani doo lebi doo àbbi yor nga ay bitik sa soxla yëpp nga koy fajal sa bopp nga toog ba jamono njaboot gi tàmbalee gën a yokk ndax commencé nga am ay sët ndax sa doom bu jigéen benn bi nga am na daanaka léegi 2 doom ndax am na 2 doom ba noppi ëmb faaw nga bëgg am ay biens yoo xam ne nag sa sët yooyu bu ñu màggee wala boog sa doom boobu dina ci mën di nekk di suturlu comme ki ko takk sa jarbaat la sa biir kër la nekk taxoon na paa bi doon xaalu yan pexe lay def ci noonu nag paa bi nangul woon bàyyi ki nga xam ne mooy Talla mu dem tukki ndax loolu dalul woon xelam ndax dem tukki bàyyi fii jabaram ak doomam te moom góor gi mag la xalaat na yeneen xalaat yoo xam ne day ragal Talla dem dootul ñëwaat wala extra waaye noonu mu gis ne Talla itam ku bëgg ay doomam la kon xëy na du dem bàyyi fi ay doomam noonu itam mu xalaat ne Talla xanaa warul mën a ñàkkee noonu ngor xanaa warul mën a bonee noonu mu woo Talla waxtaan ak moom jour boobu Talla dafa jooy génne rongañ ne ko nijaay waroo am xalaat boobu ci man yow rek laa am ci àdduna awma keneen te maa ngi lay waajal ne su li tax mu bëgg a tukki dara taxul lu dul yow maanaam li nga ñàkk yëpp sa àdduna lu ci bari man ma xañ la ko mu ne nijaay ne ko déedéet yow koy xañoo ma ko ndax li nga war a am ci sama wërsëg yaa ngi koy am li ci def moom ndogalub yàlla la waaye xañoo ma ko mu ne ko waaye xam naa ne lu bari sacrifié nga ko ndax man moo tax man itam su may dem dama bëgg a dem juste pour am man laa jàppale sama soxna ak samay doom paa bi xelam dal mu ne ko kon baax na amun naa benn pàkk boo xam ne ay pàkk 2 pàkk yoo xam ne maa ngi ko amoon bërëb sàngam bërëb boobu nag xam nga ne pàkk yoo fay nekk dañuy cher mais dinaa obligé jaay ko te pàkk yooyu Awa mi laa ko fi bàyyiloon sama doom ndax li ma am yëpp moom laa ko fi bàyyil mais dinaa obligé jaay ko jël xaalis bi jox la ko nga lijjanti passeport ak visa dem tukki noonu mu laaj ko ban dëkk nga bëgg a dem noonu mu ne ko man France laa bëgg a dem parce que am na sama xarit boo xam ne defe naa diw xam nga ko sama xarit la moom ba muy tukki France la dem te damay déggante ak moom lu bari kon man France laa préféré ngir dem fa noonu nijaay ji ne ko kon baax na léegi bu soxna si muccee ak jàmm incha allah dinaa la lijjantil bee nga dem tukki soo defee man ma des ak xale yi ak sa soxna si di sama doom ak sama sët yi nekk ak ñoom soo defee incha allah yàlla baax na amaana boo fa defee diir liggéey fas jom góorgóorlu di nga am loo mën a yónnee ñu tàmbaliwaat defaraat kër gi ndax kër gi lu bari ràpp na lu bari yàquwaat na te néegi am nay néeg yu bari ñu war a yokk ndax njaboot gi moo tax wala ñu tabaxaat beneen bâtiment bu mag ci kaw terrasse bi maanaam ñu defaat seen programme ubbiwaat beneen bitik boo xam ne dañ koy chargé mu nekk alimentation bu mag ñu fay jaay loolu yëpp di ay xalaat yoo xam ne nijaay ji ak Talla doon nañ ko xalaat ngir bu Talla tukkee noonu nag nijaay ji tàmbali am yaakaar ci Talla def ko espoir am jàppe ko comme doomam joo xam ne daf koo jur ñu doon rëccu sax yu bari yu mu doon xalaat ci moom ay jamono ba bañoon ko may doomam bu jigéen boobu di Awa ba li ci xew yi yëpp xewoon ci defe naa du jar ñu ci ñëwaat xamoon ngeen ko mais pendant 7 ans tamit Awa amoon nag jaaxle tuuti
ci jànqam boobu nga xam ne mooy Nabou mooy xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy jànq bi koy jàppale ci kër gi te yaayam andi woon ko ci kër gi mu nekkoon doomu xaritu yaayam boo xam ne waxoon nañ leen na mu demee woon histoire am ki ko ëmbaloon étranger la bañ doom bi juddu ci ñëpp jàmm ko ndaw si doon dund ay difficulté ba yaayu ki nga xam ne mooy Awa daal di jël xale bu jigéen bi indi ko ci këram jël ko ngir jàppale ko di ko fay weer ndax doomu xaritam la waaye bi ñu demee ab diir ba nga xam ne yaayu Awa gaañu na Awa am na ñaar doom bay bëgg am ñetteelu doomam difficulté yu bari ñu doon ko dund ci seen wàllu am-am nga xam ne léegi presque am nañu lu jege ñeenti at ñett boog jàpp ñeenti at ci diir boobu ci la ki nga xam ne mooy jànq boobu di Nabou tàmbali génn yeneen jikko yoo xam ne jaaxal na Awa lool ndax Awa ci koñ ba ñi nga xam ne ay xaritu yaayam lañ ñu bari ñu ko daan fréquenté di ñëw ci kër gi di waxtaan ak moom di ko dëfal wala moom des fois muy dem ci ñoom wala bu amee lu ko jaaxal muy dem di waxtaan ak ñoom ñu ay xaritu yaayam ba ci benn soxna soo xam ne Aji Daba la tuddoon nekk ci koñ ba nekk xaritam moom soxna soosu yàlla def na moom ca koñ ba lay sëy maanaam ci koñ ba la dëkk mais fa la amee borom kër di fa sëy ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ay jeeg di sëy di dem lante ak tëkkalante ñoom ñëpp maa ngi ko woon nañ doon ko wax ne ko sa jànq bii wóoluwuñu nga bàyyi ko sa kër ndax yaayam sa xaritu yaay la dëgg la mais dafa doyoon waar lool ndax yaayam wax nañ sa yaay ba tàyyi mu bañ a ànd ak moom ndax ñoom ñaar comme dàll càmmoñ ak ndeyjoor bokkuñu sax sa yaay baax ak kóllëre moo ko bàyyi woon ci soxna soosu gis nga dafa taxawal ba ëmb am doom ji ay mbokkam ñëpp bañ ko moom mu jël doom ji andi ko seen biir kër li ñuy ragal nag mooy xale bi ma gis wow na bët ñàkk na kersa teew na te bay bañ mu ñëw sa biir kër tas ko wala mu jaxaseel ak sa jëkkër wala mu jaxaseel ak sa baay kon defal effort defal la maximum ba fexe ba xale bi nga bàyyi ci xel bu baax comme mën na koo génne andi nga ko ci kër gi moom lay dimbale defal attention ci moom bu baax Awa moom dafa gumba taxlu ci loolu comme yaayam moo ko fi andi jox ko da koy téye ak fukki loxoom du nangu mukk déglu ci kenn ndax Awa jikko boobu la yor dañ koo yar bu baax comme ni ñu leen ko waxee woon ci épisode yu njëkk ya waaye jamono yii nag Awa dafa tàmbali jaaxle lool ci Nabou ci ñàkk kersaam ak suy wax ak moom muy dañ kanam gi di def ay manière am léeg-léeg mu woo ko day yéex a ñëw léeg-léeg sax doom bu jigéen bi nga xam ne mooy yaama di taawam bi daf koy wax sangu ko wala mu wax ko yaama defaru mu ne ko raxas ko wala yu mel noonu muy insister ñu ko doon jàppale daal daf ko wàññi bu baax di ko koñe ci ay mbir yu sew yoo xam ne jaaxal na Awa te Awa mënewul wax ci bari bëggul tam nekk di wax ak moom wala muy coow ak moom te bëggul mu koy manquer de respect ndax jànqam la rek bu mu yor ci kër gi waaye jàppe woon ko comme rakkam itam jox ko cër lool mais Nabou commencé génne tànki baadoo la yoo xam ne daal jaaxal na Awa lool mais Awa lépp rek mu def dal ak tekk ak tey wan ko fulla goo xam ne Nabou du am benn occasion bu mu ko yebee ba tax na moom mu wéyal nekkinam mais teewul moo ngi gis ci jànq bi lu ko naqari waaye mu noppi rek bañ a wax dara bañ a wax ak kenn ci lenn même papaam bi nga xam ne mu ne ci kër gi sax di kilifa kër gi wax ko waxu ci borom këram waxu ci kenn mu bàyyi noonu li muy dund ak Nabou ci kër gi bëri na ci lu ko neexul mais muñ ko rek Nabou wéy di ko jàppale comme jànqam la te loolu mooy devoir am mu andi ko ci kër gi Nabou amul kenn du yaay du bàyyi du kenn parce que comme ni ñu leen ko waxee woon rek yaayam moom rek la am te gis nga ni mu juddoo papaam itam gis nga ni mbir yi demee kon bu ñëwee ci kër gi waa kër gi jàpp ko def ko comme seen doom def ko comme ku dëkk ci kër gi kon day yaatu lool waaye nag léegi ji koy baadoo la tàmbali na koo dal ba tax na mu commencé génne ay tànk ñàkk kersa ak réewande gu tar ci ki nga xam ne mooy Awa mi nga xam ne mooy njaatigéem ci biir kër gi di patron. Awa bi mu amee doom muy ñetteel doomam ñaari doomam yi mujj yi ay góor lañ kenn ki moo ngi tudd Mor ku mag ki ci topp moo ngi tudd Ans ñoom ñaar ñëpp nag yaama moo leen mag yaama mooy taaw bu jigéen Mor topp ci Mor mi nga xam ne moom presque moog yaama magante nañ ay at waaye ki nga xam ne nag moom mooy Ans moom ak Mor magante wuñ lu bari ndax yaay ji daf koo nef noonu nag bi nga xamee ne moom soxna si am na ñetti doom ba nga xam ne feral na Mor di nàmpal ki nga xam ne mooy Ans muy ñetteel doom bi ci la
papa ji nga xam ne mooy papay Awa daal di lijjanti li nga xam ne mooy papier maanaam passeport bi ak visa yi ak yi muy àndal yëpp mu lijjantil ko ki nga xam ne moom mooy Talla di jarbaatam. bu ñu ko lijjantilee passeport français mu dem def déposé mu fay visa bi fay yëpp ba nga xam ne préparé nañ ko billet avion ngir mu war a dem France. noonu muy tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñenn ci ay wëlëreem ca koñ ba ngir dénk leen njabootam. muy tàggatoo ak soxnaam tàggatoo bu triste waaye soxna si moom nekk ku dëgër ko ku mën a muñ comme yàlla def na am na ñetti bant xëy na mu focus ci ay doomam. borom këram su demee tukki day focus ci ay doomam borom këram itam dem wuti loo xam ne dina nekk seen sutura ak seen sag. noonu itam mu tàggatoo ak nijaay ji tàggatoo bu daw yaram. nijaay ji jooy na lool ne ko jooyu ma ndax dara mais li may jooyee ngir ñaar la mooy maa ngi yëg ci sama xool ak sama yaram loo xam ne tiital na ma te dalut sama xel ci sama wàllu wér gu yaram ndax depuis sama soxna bi génnee àdduna ak léegi dama sentir ni dama xaw a xat ci àdduna bi maanaam toogaat fi lu yàgg di fi dund sax neexuma gënalu ma benn espoir képp laa am mooy sama doom bu jigéen bii nga xam ne moom képp laa am yërëm ko lool te ma may la ko mu am ak yow ñetti bant moom laa yërëm lool te bëgg nga dimbale ma ci man soxla ma nga defal ma dara ci àdduna lu dul sama doom bi rek da nga fexe ba mu sonn bu mu xiif bu mu mar soo tukkee itam bu ko fàtte benn yoon te itam na nga taxaw temm ci ay mbiram ak ay bëgg-bëggam bu mu sonn benn yoon. kër gi itam ràpp na lool bu la neexee ngeen changé ko am naa bërëb sàngam pàkk te foofu moo gën a féex te koñ bi bu yàlla ji tawee day bëri inondation gis nga fan yëpp koñ bi yëpp dañu am jafe-jafe ci wàllu inondation yàlla def na sax suñu kër gi kër gu baax la mais mbedd mi yëpp ndox la koñ bi naqari naa dëkk nawet bu ngeen mënee sax ngeen jël kër gi jaay ko ngeen aménagé wu dem tabax kër fekk yow liggéey nga ba am dara ngeen nga tabax kër gu mucc ayib boo xam ne këru njaboot lay doon ca pàkku sàngam sanc sàngam yoo xam ne am naa fa pàkk moom pàkk boobu rek laa fa desee ndax amoon naa fa yeneen pàkk yoo xam ne jaay nañ ko moom laa lay fayalee bii pour nga dem tukki mais pàkk boobu ma am ci bërëb sàngam foofu man maa fa bëggoon dëkk kon soo mënoon dem fa tuxu fa nga dëkk fa yow ak sa soxna ak say doom dina ma neex lool. mu ne ko mu garantil ko loolu ne ko li nga wax noonu laa koy defee incha allah su ma liggéeyee ba tàmbalee am dara rek li nga ma wax noonu laa koy doxalee. noonu lañ tàggatoowee nijaay ji daal di jooy ndeysaan dénkaat ko doom ji nga xam ne mooy Awa ak sëtam yooyu tàmbale ko ci Yaama ak Mor ak Ans. noonu nag ki nga xam ne mooy Talla dem tukki France bi mu demee tàmbalee liggéey yàlla dimbale ko mu am liggéey bu baax noonu mu tàmbali di yónnee soxna si nànk-nànk tàmbali itam di dajale ngir li ko nijaayam waxoon nijaay ji xel mi dal waaye jamono yooyu nijaay ji di feebar rek ndeysaan di wéer ka tane ki nga xam ne mooy Awa ne ci wetam ngir di ko jàppale jamono yooyu moo ngi yor doom yi tàmbali dëgër nànk-nànk Yaama moom léegi commencé naa dëgër ba mën a doxi ay soxlam waaye jànq bi itam moom moo ay mbiram moo ko commencé dépassé mooy Nambu ndax Nambu léegi nangootul toog ci kër gi foo ko fekk moo ci téléphone fixe bi di wax téléphone kenn xamul ku muy waxal léeg-léeg sax ñu woo ko téléphone ci koñ bi ne ko kaay wuyu am na ko lay woo téléphone nga xam ne wuyu téléphone daal te ki nga xam ne mooy patron xamul sax ku muy waxal góor lay waxal ba xam day farantu xamul ci moom dara ndax bëggul dugg ci vie privée mu bàyyi ko noonu rek. noonu lañu nekkee ci loolu di ko dund ab diir bi ñu demee ab diir nag benn bis surprise bu mag am ci kër gi ndax ki nga xam ne mooy Abdou di rakku Talla ji ñu bokk bàyyi ñoom ñaar yéen a ngi fàttali ko Abdou moom nga xam ne moo ñëwoon ca xewam ba ñuy takk ki nga xam ne mooy Awa te Abdou moomu ñoo bokk bàyyi ñoom ñaar nettali woon nañ ko te mu demoon gisante ak moom reconnaître ko ñu waxtaan ñoom ñaar Abdou moom moo fa ñëw ànd ak ñaari paa yoo xam ne dañu niru ay nit ñu yiw bi ñu ñëwee ak ngoon fekk ki nga xam ne mooy nijaayu Talla ne ci kër ga ak soxna si di Awa ak ay doomam jamono yooyu sax Awa ngi waxtaan ak papaam ci mbirum jànq boobu di Nabu nan ko Nabu de léegi toog sax nangootu ko def ci kër gi jaaxle naa ci lool paa bi ne moom tamit jaaxle na ci Nabu waaye na ko muñal rek xëy na yar yi ñoo bokkul rek niñ ko yaree la rek jamono yooyu Awa ngi xawoon jaaxle ci mbirum Nabu waaye foofu noonu ci ngoon googu ñu toggee ci biir kër gi noonu rek Abdou daal di yegg seeg ñaari paa yi daal di nuyoo ba mu nuyoowee ñu daal di koy fay
daal di leen fay jàmm sante ñoom jox leen siis ñu toog noonu nijaay ji nga xam ne mooy nijaay Talla ji daal di leen laaj ne leen ana lan moo nekkoon seeni tànk ñu daal di wax ne Talla waxu leen dara noonu nijaay ji ne ko man de Talla waxuma dara Talla day barki démb laa gëj a déggante ak moom téléphone parce que moom xaw naa gëj a woote man sax maa obligé woon woo ko ci numéro bu ma ko mën a jotee foofu. noonu la ñaari paa yi ak Abdou daal di xoolante Abdou mi nga xam ne mooy frère Talla bi ñu xoolante bu yéeme paa bi dem daal di jaaxle nijaay ji naan ñu la xew wax leen ma lan moo xew lan moo dal Abdou ñu ne ko Abdou de moo ñu yónni woon ngir ñu ànd ak yow ndax nee na waxtaan na ci ak yow ngir ñu ànd dem ci ki nga xam ne moom mooy yaayu xale bu jigéen bii di liggéey ci kër gi di Nabu ñu ñaanal ko soxna Nabu mu takk ko ñaareelam jànq bi nga xam ne mooy Nabu ci kër gi ñu ñaanal ko soxna mu takk ko ñaareel foofu paa bi daal di tiit rek tee dënn bi xol bi mel ni luy tàkk xol bi tàng jër mu mer ndax xalaatul woon ne Talla dana xalaate takk jànq bi ci kër gi di Nabu ak ñun ñaar lan lañu war a seq ba mu bëgg koo takk ak nan la nar a def doomu bu jigéen bii di awa foofu dafa tiis jaaxle ba mu jigéen ay ree sax daf koo jàpp mu nekkoon nag lu doy waar loolu sax noonu nijaay ji daal di mer ba daanu ci karo yi mel ni ku daanu karjaat awa daw téye ko ñaari paa yi itam daal di am kersa lool daal di génn Abdou itam ñëw téye nijaay ji moom it di ko defal naan ko nijaay lan moo xew lii rek daa jar ngay daanu nii noonu aw xool Abdou jéppi ko lool mu nekkoon lu doy waar lool. fii la ñu yemale épisode 6 bi ñu jox leen di daje épisode 7 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.